gaay bëgg na képp gis vidéo bi nga ñaanal Wally Seck gudd fan ak wër géeram ndax nuy sul sa papa nga ñëw di ñaan gi jëm Seigne Bamba pouss leen ko Wally Jambar la ciot Seck nak yalla ko yalla xara aljana firdausi ab kipp ku laq ndax mo waxon nak siwdu jambi borom mais nak dom jambar la li lek la dom di mulal bayam kon cion yaangi aljana firdausi di ñaanal nak sa dom yalla ko sun borom jappalé yalla ko sun borom taxaw Wally Seck commentaire liñ ci Wally Seck nak ngeen xamni jambar la Wally Seck lim nak moy yeen gi yeen gaangi ni sa papa duddu aduna wo ci lak ay rak kon dafa tiss moy yalla la yalla moy gudd fan ak wir gi yaram ba nga mëna téé say njabotu papa ba nga mëna téé say rak ba nga mëna téé say mak ak képp ku ci bok Wally Seck ma la koy ñaanal yalla la yalla sun borom moy gudd fan wir gi yaram li nga bëgg sa arab sun borom defal lako lepp lo soxla sa arab sun borom defal lako sa papa nak ma nga aljo nay firdausi ndax mbolo bu ko top